bismillahi faal ñoo ngi door yaaram ndax jam dafay ku boroom faal mam seera faal ñun fii tudd doo seen moroom la ilaha illallah raw nga leen la ilaha illallah yi faal ma dëggen demba bismillahi faal ñoo ngi door yaaram ndax jaam dafay ku boroom faal Baay Aziz fang ñu jëmee ko gën la ilaha illallah raw nga rawaalel ñu la ilaha illallah yi faal Serifo faal Aydara yaaram nar bi yaa moom Kawsara faal Baay Aziz li fi sa baay wàññi woo ko danga koo yokku la ilaha illallah yanu yéem la ilaha illallah yi faal la ilaha illallah yàlla yaay buur di boroom yow yàlla yaa nu sàkk yaay ki nu moom ndimbalook faal yërmande dooley biir faal ak bi te am nga ko te mën nga ko bu lay sa faal muy nango yaanu moom faal yirif noo fu la neex daal jëme noo lii du neen faal yàlla la ndax su doon neen faal du sore addiya moom Cheikh Ibrahima Fall Lamp. jërëjëf ku dégg li fi jib nga xam ne lu rëy xew na dañuy sant Serigne Saliou Mbacké di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha sa borom yàlla yàggal ko te wéral ko di ñaanal bu baax Serigne Amdi Fall mu Serigne Modou Menda mu yàgg ci jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall bi waaye di yelwaan yàlla ngërëm ak leer ca sunu jàmbaar ja Cheikh Sérif Abdourahmane Fall Tilala Xaadimul Xaddim Serigne Xaadim Fall Tilala mooy ñëw nag ci bis ba mu daan def di sant Serigne Saliou Mbacké waaye ci ndigalu magam nag sëriñam Sérif Abdoul Aziz Fall Tilala moo ko jox ndigal ni ko bis ba nga daan def di ci sant Serigne Saliou te sama waajur bu baax ba bëggee woon ko loola neexoon ko ndax ba mu demee njàpp na la lépp jàppandi damaa bëgg nga defaat ko nag le 15 juillet fee ca Médina Bamba Fall monsieur le maire ministre conseiller mooy accueillir nag autorité ya waaye Cheikh Ousmane Samb Ridial mooy accueillir Cheikh Sérif Abdourahmane Fall Tilala yi waaye nag nañu xam ne naar yi mbooleem seen fu naar mën a bàyyi ko nanu xam ni ca buntu kër naar ya lañ koy defee kon boog maa ngi wàcce ni sama kàddu ndax jëwriñ bay jën daa war a wax programme bi ak la cay xew ak nam cay xewee kon le 15 a ngoog bu ko kenn wuute dañuy sant Serigne Saliou ku koy def Serigne Khadim Fall Tilala war na ko waaye buñ ca yeggee nag lay leer ci bopp ñëpp kon asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. jërëjëf jëwriñ Ngañ kaddu gi tedd na te rafet na waaye bis boobee nga xamante ni dañu ne ci joxe message du Serigne Saliou Mbacké mu tedd ma mooy su ma leen jiitoo taxaw nég leen waaye su ma leen gisu taxaw xaar leen waaye su ma leen xaaree ba mu yàgg gisuma leen ma wiññeeku wëri leen. li ma sëñ Touba jiital ci yéen. li ma sëñ Touba jiital ci yéen. dama koy ànd ak yéen. dama koy ànd ak yéen rek. ci kaw. ci kaw. ñi jiite moo ma jiital. ci kaw jiital gi mu ko jiital. ngeen topp ma. ngeen topp ma. moo jiitoo dama leen di jeex rek. bu ma jiitoo. dama leen di jeex rek. di leen geesu rek. bu ma leen séenul taxaw nég leen. bu ma leen séenut it di taxaw nég leen rek. moo seen gisuma leen mu dëpp daje yéen. bu ma geesoo gisuma leen it dinaa dëpp daje ak yéen. waaye dama leen di jiital topp ci yéen. waaye. kon bu ma dajee ba jot leen damay dëpp. bu ngeen dëppee damay topp ci yéen. waaye bu ngeen dëppee damay wàññi ko topp ci yéen rek. waaye duñ tàggoo. waaye duñ tàggoo mukk. Allahu Rahmaanu salaamu mu'minu. bis boobee nag programme bi na ko wa juróomu tedd wa magam ji baax ji defee rek noonu rek la koy defee muy tàmbali seen lépp ci alxuraan
waaye tëjee seen lépp ci alquranul karim ñu ne buñ ci àggee incha allahu rabbi 9h jàpp 11h nee nañ dinañ jàng alquran njàng mu kawe ni ko gars yi daan defee ak waa Masalikul Jinaan waaye tamit nee nañ diggante 11h jàpp 13h incha allahu rabbi dinañ dalal gan ñi nekk ci bernde yi waaye diggante itam 13h ba 14h ne dina am ziyaar yu mag yoo xamante ni daayira yi kër gi ñooy ziyaare si ci bis ba waaye nee na bu ñu demee itam ba 16h dina doon diine ji nga xamante ni ñi nga xamante ni mooy communauté Mor nga xam ne yàgg nañ ak sëriñ bi lépp loo xam ne sëriñ bi da koy def ñoom ñoo ko ànd ak moom kon waa naar yi dañu àndandoo ak sëriñ Xaadim Fall Yàlla bisam bu tedd boobu nga xam ne da ci sant sëriñ Saalihu Mbàkke ci ndigalu magam ju tedd ji waaye nee nañ itam bu ñu demee ba 21h nag nee nañ Zikrullah des Baye Fall ji nga xamante ni ñoom loolu lañ namp te loolu lañ taxante ko waaye itam bu ñu demee ba 22h nee nañ mawlu xasida ndax seen mag ju tedd ji di sëriñ Abdou Aziz Fall Yàlla ku ne xam ne moom léppam xasida la waaye itam nee na bu ñu demee itamit ba 22h jot nag arrivé di marabout sëriñ Abdou Aziz Fall Yàlla mi nga xamante ni mooy bërëm bis ba nag nee na nag bis ba nag ñi ngi koy ànd itam ak sekkarkat yi nga xamante ni ku mel ni Mouraw Ba Samb mi nga xamante ni kër ga la daram génnu kër gi dinañ ci ànd itam ak sëriñ El Hadji Seck xasida waaye dinañ ci ànd itam ak Chérif Tilala Ngom ca Ndar Géej di doomu Cheikh Thiouna Nar Fall dinañ ci ànd itam ak Diène Sarr mi nga xamante ni talibé sëriñ bi la nekk ba Kaffrine waaye nag duñ ci fàtte mukk sëriñ Diogo Afia mi nga xamante ni wóllërëb sëriñ bi la waaye duñ ci fàtte itam sëriñ Mbaye Afia waaye ñu ngi woo ci bis boobu sëriñ Pape Gueye bu Faas sëriñ Talla Ñang mi nga xamante ni wóllëre ci biir kër gi waaye sëriñ Pape Mbuub bu Cheikh Béthio Thioune guddi googu soxna Nogay Gueye borom Thiès ak mboolem waa Thiès ñu ngi leen di xaar ndax guddi googu moom mooy jàngkat ba mag bi mooy tëj guddi gi kon daal jëwrin bis baa ngoog ñoo ngi ciy woo képp kuy julit képp kuy taalibe sëñ Tuubaa waaye rawante na ci nag Baay Faal yi ak Yaay Faal yi nga xam ne bis boobu nag kenn ku ne xam ne ne Medina lu ko sëñ bi yàgg daan defee kon nag ren mi ngi koy woote ñoom ñëpp ca Medina rue 5 angle 6 rue 5 angle 6 la ñuy defee bis ba kon kull koo xamante ni yaa ngi ñëw ci bis ba na nga xam ne bis bi noonu rek lañ koy defee asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh